Guelongal TV. te ñu indi leen benn vidéo bu am solo boo xam ni si waa u basmala la dudd comme suñ ci limee yi am solo rek yi ci des moom xanaa ku jokkoo ak ñun rek incha allah ñu leeral la ko muy hémorroïde ak ndoxum siti ak ku tële yaram wuy tàng ay estomac xam naa ku ko jël moom incha allah moom doo ko réccu traitement bi ñetti biteel rek lay doon daa am lu bëri ci dëkk bi muy ngóor a feebaru ngóor a bii nag da koy saafara bii moom ci 3 heures de temps lay saafara ngóor gi ak loo mën di mel waaw. Serigne Mame Khadim Mbacke basmala di ku yàlla baaxee lool ci wàllum ñaan yore secret bu yéeme sax ci basmala waa jaaro bii nag mu ne ma lii mooy jaaro bi nga xam ne bayra la kaaraange la lépp a ngi ci biir ma ne ko waaw Serigne Mame Khadim Mbacke basmala lépp lu jëm ci wàllum këyit nag tukki dem dikk mu ne ma maa ci aay lépp lu jëm ci wàllum listixaar dawal léegi seet Serigne Mame Khadim suñ borom baaxee na ko ci secret bu doy waar ñi nga xam ne ay jigéen lañ te bëgg borom kër wala góor gu bëgg soxna ma ne ko Serigne Mame Khadim waaw li fees ci jamono ji nag te yëngal kër yi mooy garabu góor mu ne ma maa ci aay lool sax képp ku yëngu ci commerce lépp lu jëm ci ndoxu siti hémorroïde asthme ana borom xelu naqar yi lépp lu jëm ci kiis eczéma estomac ba ci tension daw leen ngeen seeti Serigne Mame Khadim Mbacke basmala ngir yéen ñi bëgg ay publicité moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 687 85 71 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul ko tardé benn yoon. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi benn waaye ngi nii boo xam ni dafa nekkoon ci benn université dafa jàng wàllum médecine bi mu fa génnee ñu daal di koy jël ci gouvernement bi ci hôpital yi nga xam ni moo gën a mag te nekk ci capital bi mu daal di fay nekk di fa liggéey bi mu fa tàmbalee liggéey ci diir bu gàtt lool mu daal di am benn doomu nijaayam boo xam ni ñoom ñaar dañoo bëggante mu daal di koy takk daal di koy jël def ko soxnaam ñoom ñaar ñu nekk ci jàmm di dund nekk ci mbégte ak bànneex ci noonee rek ci lañ ko bindee moom médecin bi daal di koy affecté ci dëkk yi nga xam ne dëkku àll yi la ci village yi ngir mu dem fa. waaye nag moom loolu neexu ko mu daal di ci am njàqare lool ci affecté gi nga xam ne affecté nañ ko ci dëkku àll yi. loolu gënalu ko rawatina soxnaam si nga xam ni dafa lànk ni du ànd ak moom ndax nee na moom dëkk ci ay àll. mu daal di mujj wéet lool daal di dem bi mu demee ci dëkk ba daal di nekk ci hôpital ba daal di koy jiite. mu daal di seetlu ni waa dëkk bi ak baykat yi duñu faral di fajoo ci hôpital bii dañuy faral di jéggaani di dem ci yeneen dëkk ya di fa fajoo ji bàyyi fi hôpital bii nga xam ni moo nekk ci seen dëkk moom docteur bi loolu daal di koy jaaxal lool. ginnaaw bi nag ci la daal di gëstu ci la xam lan mooy sababu ba tax waa dëkk bi di bàyyi hôpital bi nekk seen dëkk di dem ci yeneen hôpital yi di fa fajoo. ci la xamee ni ndakate waa jooju fa njëkkoon a nekk ba ñu jëlee ko fa daal di ko fay andi moom mii ndax waa jooju da daan faral di jaay waa dëkk bi ay garab yu seer lool te amul woon benn yërmande ci malade yi nekkoon ci foofu rawatina waa dëkk bi. moom waa ji bi mu gëstoo ba xam loolu ci la commencé nag bëgg a saafara boobe la jafe-jafe mu commencé di wàññil waa dëkk bi mboolem ordonnance bu ñu andi ak di saafonte ak ñoom di leen faj di waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga ak ci yërmande. yàlla suñu borom dimbali ko dem ba jafe-jafe boobu daal di saafarawu mboolem waa dëkk bi ak ñu dëkkul ci dëkk bi sax di faral di ñëw ci dëkk ba di fa fajoo ngir mbaaxam ak ni muy toppatoowee malade yi ba waa dëkk bi daal di koy bëgg lool. léegi nag mu daal di woowaat soxnaam sam bàyyi di ko xamal ni waa dëkk bi day bëgg nañ ma lool di ko wax résultat yi mu am ci dëkk bi ak ni mu leen di toppatoowee ak bëgg gi ñu ko bëgg di wax soxna si ni ko dama bëggoon de yi nga ñëw nekk ci sama wet ngir gën maa jàppale ci liggéey bi waaye ba tey soxna si nanguwul ñëw ne ko man daal duma dëkk ci ay village saa su waxee loolu rek soxna si da koy faral di jox ngànt ci noonee ñuy dem ba benn bis benn waaye daal di ñëw fii ci hôpital bi di ko xamal ni dafa am sama benn mbokk boo xam ni dafa tawat ju tar lool te situation bii ma ko bàyyee daal jéggi na dayoo lool. ni ko waaw nañ ànd daal di dem bi ñu àndee dem ba mu àggee mu daal di gis benn màgget mu daal di tëdd ci lalam. bi mu xoolee kër gi daal di gis benn teen ñu daal di ci wërale ak buum waaye buum gi tamit dafa daal di gudd lool jaar ci buntu kër bi daal di génn. bi mu ñëwee daal di nuyu góor gi daal di koy laaj ban feebar moo la dal góor gi daal di ko koy xamal ñu daal di waxtaan waaye nag docteur bi di ko xamal ni buum gii ñu takk nag lu ko waral. màgget mi di ko xamal ni buum gii ngay gis de moo génn ci sama buntu kër ba jëm ca jàkka ja te it saa bu waxtu julli jotee ci guum gi lay jàppandu
ba àgg sa jàkka ja te it bu ñu jullee ba pare ba mbooloo mi dem ba jeex ci guum gi lay jàppaat moo may indi ba ci sama biir kër. docteur bi di xamal góor gi ni ko ak yow ni nga feebaree ak état bii nga toll ngay coonawu di sonn ci julli gi. góor gi di xamal docteur bi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xam ni julli nga waxtu teewlu ko seetantal rakkaay suñu borom dana la jéggal say bakkaar yu njëkk ak yu mujj. docteur bi daal di jooy bi mu jógee ci góor gi nag daal di dem daal di jàpp daal di julli tàkkusaan daal di ñaan suñu borom mu daal di koy jéggal lépp loo xam ni ay rëcc-rëcc la wala lépp loo xam ni mas na koo sàggane ci ay waxtu julli. bi mu jullee ba pare rek ci la ko soxnaam sama bàyyi woon te mu lànkoon ni du ànd ak moom mukk di ñëw ci village yi daal di koy woo di ko xamal ni de lépp li ma waxoon ngir ma ànd ak yow ñëw foofu pare naa pour def ko daal di ko waajalal bu baax dinaa ñëw ànd ak yow liggéey bi incha allah. soxna si daal di ñëw ñu daal di nekk ci hôpital ba di toppatoo malade yi ak waa dëkk bi bëgg leen lool ñu nekk ci seen jàmm waaj a continuer di julli juróomi benn waxtu du ko raw moom ak soxnaam si. kon mbokk yi nañuy góorgóorlu di julli juróomi te xam ne lépp luñ bëgg rek bu ñuy julli di ko ñaan yàlla suñu borom mën nañu koo defal. wassalaamu aleykum.